bima len nuyo nuyo ñi fi tew ñep militant yi ak invité yi yep dama len bëggoon wax rek ne dama bëggoon ci juroomi fan yi nga xamné notre porte parole le porte parole du parti wax na ko légui ni bu ngeen amé ay questions mais ñu ñaan len rek questions yi mu teunku ci juroomi fan yoy li ñu bëggoon waxtaan ak yeen moy dafa am ben sujet bo xamne ñu koy waxtane bo batay muy dialogue bi nga xamne president wax nako té ñu wax leen ni dialogue bi dé bu dul won ak respect bi ñu yoll sénégalais bu ñu ci wax parce que bi xana moy doon ñentélu dialogue bo xamne ñun fekk na ci ak Macky Sall ndax 2016 bo bu ñu doon wax dialogue pour libérer kenn amone na dialo man de demuma won parce que na wax deug yalla bobu lañu nangu sama conseil départemental amone na dialo bo xamni ñaar ci ñom ñi nga xamni ñom lañu yebal muy Benoît Samb ak Ousmane Badiane ñoñu ne dañ doon duggal dialo bi rek pour passer parrainage ñun ñu quitter la table du dialo dal di dem suñu yoon amna dialo bo xamni bobu mom jël na ci par ñaar ni ma sekk ñoo doon plénipotentiaire and sax ak ligue parti bu nek ben representant la amone plénipotentiaire and sax ligue amone na ñaari plénipotentiaire kon ñun xam nañ lan la dialogue bobu li ci nek soxluul rappelé waye nak mujul fenn du sax que de poisson parce que de poisson meun nañ ci tej ba ludul ben ak bi nga xamni beggon nañ ko moy élection wu maire ak président de conseil au suffrage direct ludul lolou gisunu ci dialogue nak dinañ wax ci yeen terme lañ koy defé wala ñu wax ci ban forme lañ koy wax lañ koy defé lolou rek mo andi won ñun ñu tok di déglu ak itam respecter discipline coalition yewi askan wi parce que coalition yewi askan wi ñu ci bari ñun ak yeen ñoko sekk dégg ngeen ko rejeter nañ dialogue mais coalition yewi askan wi dans son ensemble mënul wona rejeter dialogue bi parce que amna kenn ci ñom ko xamne dafa nek ci ben processus de consultation té paré wul té par respect à sa décision ak au nom de la cohésion du groupe dañu bëggoon bayiko ba mu def ay consultation ba paré ñu taxaw jël dialogue am bello ko ko comme ni mako waxé légui ci tuba ndax dialogue bu stérile la koku nak kiko yone mënul ludul ñu dello ko bu dialogue am dello ko lutax ñu ko koy dello mais dialogue dañu xol contexte ban lañuy def dialogue dialogue bo xamni ñun ki nga xamni mom lañu am té dama koy waxat fi diko réaffirmer moy sunu champion moy Ousmane Sonko Ousmane Sonko yewi askan wi waruñu am complexe ni Ousmane Sonko moy sen champion bu tuddé Ousmane Sonko non seulement xolu yewi askan wi la laal mais xolu démocratie la laal dama ni len Ousmane Sonko est une bonne nouvelle pour la démocratie sénégalaise kon su fekké ni yalla dogal na mu jël patam jam ñuko ci suñu xol ba paré dal li ñu ëmb leen seen xol bu mu wax jël leen seen serviette fomp leen seen deret ñew leen dialogue ak man ah bu boba de dina raw la tubaab ba defoon est ñu ci biir lex ñu dox ko bi ci dess ñun dañoo talul dialogue mënu ñoo def dialogue contexte bi may ñu ñun ñu def dialogue ki nga xamni moy wote dialogue amul légitimité pour wote dialogue paré na 8 mois mako fi dessé té nak ñu ngui koy ñaan niko na léral askan wi parce que askan bi jamm lañu bëgg dal lañu bëgg avancer lañu bëgg Sénégal perdre na temps ci li nga xamni mom lañu nekké kon ñu ngi ñaan président solennellement mu libérer nit ñi arrêter d'abord siffler la fin de la récréation au niveau de son camp arrêté len wax len ni dañu bayyi ñi dañu bëgg président am 3e mandat nañ bayyi lolu baxul c'est malsain ñu koy ñaan mu déterminer donc mom waru woté jallo ñaarel ba
ñun suñu toge di dialogue di tudd ñi nga xamné té lolu dina ci déllu ci suma wax ci Ousmane Sonko yeen détenu il faut ñu def radioscopie wu détenu yeen ño nek fofu ci prison détenu lolu man dé jomb na man kenn rek ci ñom muy Bassirou Diomaye musuma sall lolu nous sommes en politique mais maman docteur rek lay wax man jomb na du fond de sa cellule sen ma man ma tok table ak ki nga xamne tay moko tecc koku man duma ko def koku bu yebo won responsable lam dem man ma demul tay ndok ba nga xamé ni damay gëreum wa and saxal liggéey parce que and nañ ci ak man kon président créé wul ben condition pour ñu dialoguer ak mo benen point bi nga xamne dina ci ñew ci congrès bi modi président heure bu ko nexé mu yob ay sama grand tête and ak ay militants wa lan motax ñu nawlo wuñu ba grand théâtre waruñu fa am droit té mom tabaxuko man en tant que ministre de la femme organisé na ba tay grand théâtre dama da wax président wad ni ko yow man nga tabaxal grand théâtre parce que xam nga ne xajatuma sorano xajatuma fer ak mak fabi kon tay suma téré grand théâtre tay na opposition bétax mais en tout cas meunuñu fa saltel luñu saltel luñu nous ne sommes pas des pestiférés kon su fekké né da nga nek ci espace politique bi té amulo nawlé amulo bok xollo kenn ko gis ku andul ak yow kokku moy nit ku bam ci and ak yow moy nit ku bax kokku xéna dina am ñukoy nangu mais ñun duñ ko meunuñu dialogué ak mom parce que ñun waxuñu lan lañuy dialogué dafa nek ci position bo xamni mom buñ ko séné dañuy jëk laq suñuy dom doora sét naka lañuy jakarlo ak mom parce que yonéwuñu dara lu bax ñun police lañu sékk ak mom tribunal lañu sékk ak mom amna ci ño xamni jullu nañ ba heure bi ñu ngi dooré xam police sans compter nak lam ñu lebaluñu dara lu tax ñu mën ko wul yi fi jotta jaar moy à chaque fois bu dialogue day am rek amna lu muy laq ci gannaam ñu la wax mukk lan mo nekk ci biir dialogue kon bobu dialogue la koy doy dialogue wul pour ne li ñu ñew leen ñu waxtaan pour ñu sét ñuy wañé ñëk yi ndax ménage son nañ dialogue wul pour niñu am nañ retard ci njang bi dialogue wuñu pour ñew ñu université doxatul dialogue wuñu pour ñew ni amna problème ci santé bi dialogué wuñu bam covid bi amé déclaré wu mu won mais ñun ñepp dañu daw yeen sax ci presse bi amna ñu doon togn naan ñi dañu mel dañu yakam ci won makki wolé du lolu c'est que dañu xamone ni sénégal mo soxla won bopam té sénégal bu soxla bopam président bi ko jité bu woté dañuy dem man mako togn bima ñëwé parce que dama fekk dama bokku ci parti nga xamné dañu amone présence assemblée mu woñu dama ko togn niko président tay ji rek xamna ni covid bi di ngeen bu mu fexé kenn rek waye contane ci mom muy retane ni ma yow yaay yeufal covid ku ci contane maniko xana lim la andil ay nit ñoo xamni ci aduna defoon ñu duñ la fekk ci sa bureau bi parce que sénégal ci lolu la xaj mais bu fekké ni yow animosité rek nga sekk nit ñi su fekké ni kay ma tejj la rek nga sekk nit ñi prison rek nga sekk nit ñi ah ñun nak bawol lañu gëñu dekk ñëmé wuñu prison dé prison ku lako yene wala jam ku lako yene wala lu bax ku lako natta rek yene wala lu bax lolou motax dialogam bobu jël nañ ko delo ko ko parce que wax deug yalla meun ñu and ak mom ci li nga xamne mom lay def yalla def itam ñu bëggoon waxtaan ci li nga xamne moy ñun suñu digënté yewi askan dama dégg dem bu ñu ko am ko ne yewi askan wi yegg nañu dialogue yewi askan wi yegul dialogue je suis ferme té bu ngeen yebo tam question ngeen bayil mako bu len ko poser parce que lima ci wax rek la ci waxat yewi askan wi yegul dialogue fekke wul dialogue exemple bi ma len di jox rek moy ñett grande chancelier bi après le 4 avril dajé nañu ak yewi askan bi ñu laaj len ni ñu nan ngeen xam ci l'appel du 3 avril du président de la république pour dialogue mais dañ ko tontu ni ko dialogue dafa am ko
contexte or contexte bi ñun dañu ni siw ñi nekk ci suñu ci prison yi tay suñu dom ak suñu nit ñu genn leen ak jigen yi nga xamne dañu yob seen dom ci prison bi ñuy nappal ak jigen yi nga xamne ñu ngi bayyi seen jabot ak magal yi nga xamne ñu ngi leen japp ñun ñooñu duñu tok mukk di wax ak ko xamne mo leen fa tek mo leen tej fofu ñuy waxtaan ak mom mais bu condition yi réunirée ñun ñepp xamnañ dialogue d'accord nañ ci dialogue donc ñun man personnellement bo gisé nanguuma wona wax ci dialogue bi dama defone c'était pour la consommation diplomatique ndax diplomate yoyu duñu laaj bu ngeen xam ci dialogue bi té ñi wax naan yegon nañ dialogue bi bañ koy wax seen kilifa gi do d'accord ñu d'accord bokku chancellerie niko ñun bokku ñu ci dialogue kon buñu kenn andil benn problème dialogue bi gisuma nuko nit di légitimer ba a 10 mois des élections ci ko xamné wax nangogu da définir position dekk bi son choono bo xamné kenn mënu lako wax ak ñu xam lu dialogue di goûté le dialogue a un coup le dialogue a un coup té mang koy ñaan coup bobu nako jël subventionner ko produit de première nécessité ménage musula jelen man mang koy ñaan man solennellement nako def ci rew mi nako def ci tiebe diwlen ni ak sugar sek mew mi xale yi nana tuñu mew xale yi nan mew sen yax yi deugal parce que mom mo wax ci pes le capital humain or le capital humain fi mu nek mënu tuñu ci konté yeena ngi ni yeen journaliste dem len sen keur yëkëti sen doom day oyof toy nanul mew nanu ñu mew donc lolou limuy def ci dialogue bi suko subventionné méw mi rek ménage am jàng li nga xamné mu donc mom lay wax ci yewi askan mi lay yeggalé ñun dañu nekk and saxal liggéey dafa bok ci ñu sos yewi askan bi mu jaral ñu lu nekk nak lim ñu jaral motax luñ ci dakkari kenn duko deg man mo suma leena convoquer ne len kay len ma wax len difficulté bima am yewi askan pourtant amna ko de musuma len wo ne len li mom nakari ci yewi askan xana takku ba deugal ku tuddu yewi askan wi man la du fi amé mais yewi askan dafa am xol waxna ko legi dafa am champion dafa am locomotive ku ko tuddu jappal ni yewi askan yi yëpp na tuddu doori ñew ci askan bi dina ci ñu yewi askan woowu nak dañoo defoon suñu protocole d'accord ni bu ñu démé ba élection locale élection locale suñu ca démé na ñëpp andando ñu dem c'est une question de stratégie stratégiquement lolu mo gën parce que raw gaddu la ñu ni buñu démé ba législative nañu andando def ben liste ñu ni waye présidentiel yi nak jakk jangi non ku mëna nodd na nodd lolu lañu wax ci yewi askan ñu ni waye nañu garder esprit yewi askan wi de amul ben acquaintance ak ki fi nek parce que suñu première priorité moy na fi joge té du bok na fi joge lolou bu yagg lañ ko wax bañuy lancer yewi askan bi lañu ni mom lolou moy suñu objectif premier objectif bi moy na fi joge donc amul kenn kuy joge ci yewi askan bi kuy dem di jotté ak mom dara kon lu fa dialogue di wuti fa sacc nek lu fa yobbu turam kon kay dialogue amu fi yoon surtout nak a 10 mois mom waxul ak ñun amna jamono bo xamni mën na am bëggoon nañu wax ak mom mais mayuñu ko bëggoon nañu mu tek ñu nawlé bëggoon nañu li suñu droit bu joxñu ko japp ay nit di acharné wu ci ñom yewi askan wi ni loolu du am benn compromission bëggu ko nañu nekk ci suñu ligne liñu yewi askan wi moy opposition bi liñu yewi askan wi moy doone ni la mel ba paré bu ëllëgé nga def na loolu lañ wax ci yewi askan
benen bi ñu ni bu ñu démé bay dem élection bu kenn wax kenn ku bokk yeeyu askan bu ko wax lu ko nakari nañu respecté muy respect mutuel ñettel bi ñu ni dañuy def programme minimal pour ki nga xamné moy genn mu respecté lolu su féké ni bëgg na ñu nek ci yeeyu askan yépp soutenir ko au deuxième tour na def lolu parce que candidat yeeyu askan mi genn au deuxième tour mom lañu japp lolu mom lay fatali ci protocole d'accord kon su fekke ni lolou def nañ ko yakar na ni dañuy leral rek pour woné ni ku nekk yewi askan bi mënul soutenir galo non mënul soutenir galo ñettelu pagne bima doon wax moy congrès bi nga xamné mom lañ waro def man biñuy bimay xex parrainage bi dama ne parti bo xamné c'est légalement constitué am récépissé ñun suñu récépissé 2018 la won nga am say structure am say instance ñoñu ñep avant congrès bi ñu def ay résolution investir congrès bi ci bop mbeul beutiku def résolution investir dama ne way ko xam nañ ko soxlawul parrainage indépendant yi ñu doon laaj parrainage dañ leen xamul xamnu fu ñu jëlé seen xaaliss xamnu fu ñu dëkk ci dëkk bi loolo tax congrès mënul ñakk ci parti té nak bu ci xam jéxé dëgg dess man gëmuma ay conférence de presse pour wax congrès pour wax candidature dé non parce que wax dëgg yalla jëm mom bala mo neex day fekk bu baxé xéñ kon nit ki lu muy wuyo war ko nuyo kon wo sa congrès woné sa bop say structure wax say instance wax nga def say résolution jox ko bir réew mi bitim réew woné sa programme ñun loolu li ñu gëm té dinañ ko def nak nga rassurer militants yi fu ñu dem laaj ngeen ñuko di lañ ko def ak jamm ak salam waye ñun ki ñu nekkal muy le président Macky Sall defu ñu nawlé lan mo tax ñun ñu war ñoo téré grand théâtre té damay rappeler que le 14 le 26 mars 2014 sama parti bi bobu mouvement la grand théâtre lañ ko lancer kon lan mo tax tay ñu déposer depuis le 2 avril depuis le 5 avril lañu déposer pour ñu jox ñu grand théâtre pour que ñu jox ñu ko le 13 mai ñu ne le 13 mai dafa occupé ñu ne len le 20 mai ñu ne le 20 mai dafa occupé ñu ne len le 27 mai ñu ne le 27 mai dafa occupé ki mo demone mu ne kon xeyna samedi ñu occupé nañ ko def dimanche ni len dimanche 21 ñu ni dimanche 21 dimanche 21 ken newu fa bañu enregistrer ko jox ñu décharge ñu dem mercredi di fay ñu ne non mënu ñu len ko def finalement sax jox nañ le 21 bi jox nañ ko benen courrier xëy na li nekk opposition moo tax mais yàggatul dañ ko muñ bañ naan ay fukki at ak ci des ak nañ ko muñal fukki at ak benn des sa des ba léegi mu des ñaata juróom ñett weer huit mois ci des parce que du bokk te day dem loolu nag di leen ci rassurer yeen militants yi di leen ci gërëm di leen ci sant di leen wax ni na seen xel dal ma ñëw nag ci li nga xam ne moom laa daan def rek te depuis 2021 je n'ai fait que ça presque daan naa ko def nag lu jiitu parce que Ousmane Sonko bi ñu dajee assemblée 2017 man yàlla moo dogal man bëgguma xeex mais bëgg naa jàmbaar muy jàmbaar rek gis lu nekk na ba en février 2021 ñu andi ba musiba naaru laay boo xam ne laaju ko wutu ko cherché wu ko man nag ci sama gis-gisu bopp moo di benn malaaka dootul wàccati ci suuf di weddil tuuma niñ ko weddilee woo sama turandu ay gor rek ñoo mën a wóolonte te gëm yàlla nag parce que ci kanamu kiñ koy weddi dafa bari doole lool ñu gëm yàlla rek xam nit ci sëriñ ba dañu woon boo àndeek nit na nga ko mokkal ni nga mokkale Fatick xam nit mën koo weddi loo xam ne tuuma la ju ko topp
tenar ko galam ko ñuy dem te boba tan nak wax deug yalla ñi mënon lolu bari wuñu mois de février bi nga xamé nit ñi jëk nañu dañu kër Ousmane Sonko amna ko xamné mo ñew songu ko niko li dajé sa kër suma ko amone mënu ba mën ko Macky Sall du fa fananté Ousmane Sonko niko lolu taxuma jox ndax man ñoñu yëkëti wuma leen té fofu lay woré woyé les sénégalais bi ci éday damay wax sénégalais yi ni la xewon mois de mars 2021 yéna ko réglé li di ram aussi ñu bëgg jëm ci ñak bi yéna ko fay génné na sénégalais yi jël sen responsabilité ma tuddu légui en français M2D mouvement pour la défense de la démocratie sama frère Cheikh Tidiane dié jité ko mais démocrate yépp nekk ci parce que gis nga man je suis politique mais mouvement yi nga xamné day bolé les politiques et la société civile daf ma saf parce que xana buñu né politiciens duñu wax deug itam société civile bi nga xamné jambour yi lañ leen tuddé dinañ wax deug man ma nekké ministre de développement social ni ma daan décrire la société civile sénégalaise dama nan en état d'alerte et de veille kon kokku elle est assez avertie pour effectivement xam kan moy fagaagal démocratie lolu motax M2D taxaw tém boba yewi amagul M2D mo constituer won ben bouclier and ak sénégalais yi ñu taxaw pour défendre démocratie lolu taxone ñu défendre Ousmane Sonko bu askan wi taxawul won en 2021 kon ba légui kenn waxatul affaire Ousmane Sonko kenn waxatuko mais askan wi ño taxawal sen bop parce que askanu Sénégal le sénégalais dafa am démocratie ak liberté dans l'âme sénégalais mo bëgg démocratie parce que ñun lan lañu tuddé won un petit pays à grande démocratie wa démocratie bobu kuko bëgg faagaagal duñ ko nangu dañuy taxaw nek buku ni té lool lay wo sénégalais dama ni sénégalais yéna taxawon ba effectivement libérer la démocratie yéna taxawon ba sauver la démocratie yéna taxawon ba ar la démocratie non ngeen wara taxaw wat parce que amna lu xew lundi té loolu xew lundi muy le 8 bala le 16 war ngeen ko ar bala le 16 war ngeen artu bala le 16 war ngeen taxaw ba li ñu bëgg def du mëna def parce que dara xewagul dañ leen di dañuy lamb du rek su noyé rek ñu continue dañuy lamb du février lañu lamb du won 2021 bi nga xamé ni continue wul mënu la dem ñu daldi tempéré bi nga xamé ni mars jotna ñu daldi xoussat bañu xoussé mu deugër dañu déllu gannaaw Touba lañu mujjé di khalife bi yonne ci sal bi ñu tok justement yalla xam waxtu sal bi ñu tok ci lañ tok ndawal khalife bi ñew ñu niko ñun duñu xëccoo mom dara mom lepp comme que nenañu ñu bayyi ndax le lendemain mo waron ngay nek manifestation ba na bayyi nañ lolu formu dialog la won khalife bi ñu wax leen lan moy sen problème ñu def memorandum M2D jox ko ndaw khalife bi mu yobbu ko dal ni ñu mom itam dina wax ak mom lolu du dialog ñun bind nañ jox ndawal khalife bi koku ni ñu dinañu delo ci lam ñu santoon ñun def nañ ko waye mënuñu xam tam lamu sant keneen defana defuko de ndax ñun lañu bindoon dara defuko ba ci 14 mois yi ñu warona set ñu leen di dédommager khalife bi mo ja def 50 millions ma barkelu ca ndax man sama serigne bu joxe dama cey barkelu ma tek ci 1 million li ci dess Ousmane Sonko mo taxaw mom ak barke parce que gis nga ñun buñu waxe Ousmane Sonko moy sunu champion may ñu Ousmane Sonko dara de may ñu ko dara momo mo xexal bopam lepp ñun ci suñu bir coalition kenn ku nekk dang koy ñaan wala nga yoni ma ci mom man mi te mën na leena wax ñam la ni ma waxal Ousmane Sonko mu ñew dimbalé ñu ngir yalla ñew campagne ci suñu bor ñi nga xamni bokku ñu sax yewi na dañu daan waxal Ousmane Sonko mu ñew wacc fa rek wala neen Ousmane Sonko na ñew def 5 minutes rek ma gagné da lolou magicien ko ma
c'est-à-dire la preuve par neuf. Am na ko def élection locale. Ousmane Sonko def fu mën ko yow ya tax ñu gagné ma. Ndax ba mu démé élection législative la xaliss bi gëna bari, la and ba gëna bari, la coalition ba gëna dëgël, ko ka gagné. Kon Ousmane Sonko xana moy magicien bi. Ndakaru gi ñu nek. Ndakaru gi ñu nek. Ci la magicien dëgë do feñ. Ñun biñuy biñuy ndax limay wax man ngeen ko jël information parce que dama fekk man dama fekké xam nga ma fekké man mi ma done président commission d'arbitrage et de médiation conseil bo démé ci suñu texte yéwi conseil médiation et d'arbitrage dëkk ñëpp ku ci nekk da nga am ci ñun Dakar yépp Khalifa Sall lañ ko bayé yamul sax département de Dakar ak 19 arrondissement de tarxis na bari fusk moy yelif maire bambe ay dembe dañ fay jitu ci yewi askan gakko nga ke jeway Ousmane Sonko nga zigeshon kenen nonu ñuy waxtan di tap ay nit mais amna ño xam dañ leena baye lepp pourtant manifestation yi xew Dakar lay xewé manifestation yoyu su amé actuellement avec prison bi wa passé fék and saxal ligéy yéna ngi ni amulé kenn ci prison c'est vrai hôpital fékul en fa kenn gañuul Ousmane Sonko bu nekké le champion de yéwi askan wi il paye le plus lourd tribune bañ nañ ko ba jëmuñu ci dara ba F24 bi ni doona juddu sax Abbas Fall lañ def chargé de l'organisation loolu ko waral ku nekk xam na ni organisation ça a un coût dafa laaj xaliss dafa laaj investissement humain dafa laaj ay ñu dëgër surtout nak heure bu Abbas démé di organiser bu défé tante bi sa faaw ñu am ñu fa fanan su dul loolu ñu demant bala mo ñew ñu saboté ko man nak sama doob la motax ma am ci mom yermande lol kon xana Ousmane Sonko mérite na titre champion parce que nak ay nitam dañuy tej 300 et quelques personnes yi nek prison ay militants la dañu décapiter son parti parce que man ki de mus nañ ko yobbu commissariat central mané duma ñibi tank anduma ak mom ñibi dal di tok fofu awuma sax fuma tok ñu mujjuma yeeram ni madame le ministre yow tapu zawi a assumer de haute fonction dans ce pays li waro ko def man len duma jibi baye ci doom jamm waaw yow ñu jël ay 300 et quelques personnes tek ko tek leen bu amé ñuy dé ci parti lañuy bok bu amé ñu gañu tay am xamni ci parti lañ nek amna ño xamni tam dañ leen jël ay zigen show rek bi ñona andi lu yeen leen keur fi pour ñu continuer di leen di tok ay vitres sénégalais yépp diko gis diaspora bi yépp diko gis waaw koku suñu dalé ci kawam la luñu suñu xol wala ñu dañ dul ay gor ñun suñu dé gor duñu dang ko laal Ousmane Sonko té ñun bu féké né dañu def dialogue pour isoler Ousmane Sonko ki koy jéma isoler nako lér né ko mom lañu isoler ba tax muy wut ay avocat di wut ay enseignant parce que nak kenn du and ak mom muy isolé Ousmane Sonko mom kay day nek dox ak sukar bolé nan wala bolé dul parce que nak ben yon rek ngay goré wala nga goré di té man dé baye bima jur ci man ñi la bok ndax def na école des fils de chef daf ma né bo juddo ñepp xam ko nga dé ñepp xam ko digënté bi do fi def ñu xam kon jox soxla wul kenn di nebbutu fi Sénégal la ba paré nak wa Sénégal ngi yew remarque c'est pas rien ñun dañu jang psychologie génétique man Piaget moy sama disciple mais monsieur Mialaré ben da fay def pédagogue la mais da fa jang psychologie docteur la ci monsieur Mialaré def né xalé yi nga xamné xalé yu tuti yi nga xamné les petits européens là les petits africains ñoo leen ëpp quotient intellectuel parce que nous on est né intelligent
l'Africain est né intelligent. Néna, si nous n'étions pas les boutons de 0 à 3 ans, néna l'enfant africain est le plus conscient intellectuel. Parce que nous sommes des nuits boîtes, des thèmes qui t'aiment, des thèmes qui t'aiment. Stimulation extérieure, c'est qu'il alimente les enfants, parce que les enfants sont intelligents. Vous savez ce qu'il y a? Vous commencez à poser des questions, nous n'avons pas dit que les enfants ne sont pas. Contrairement à l'Européen, l'Européen, ce qu'il peut dire, c'est qu'il peut dire. Il commence à dire que c'est l'enfant africain. Mais nous ne sommes pas bêtes. Nous avons intelligence. Intelligence pour moi, c'est que nous finit de savoir ce qu'il peut dire. Nous avons vu ce qu'il peut dire. Dans les journalistes, journaliste, c'est un membre de Gogo, qui a été connu, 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 kenn duko wax niko demul wa ay election kenn duko wax amo base kenn duko wax amo ay conseiller kenn duko wax amulo présence africaine présence parlementaire ñaar yoon man bimay dem election 2017 anduma kenn té ma do 10e sur les 47 listes ma nek député ba légui am nañ député assemblée kon ci parti yi nga xamné 6 partis opposition yi nek assemblée and saxal ligue ci la bok am ay cadre am ay femmes am ay enseignants am ay jeunes am ay étudiants and saxal ligue bobu ñep dans sa globalité ñoo ñew and Ousmane Sonko diko wax merci di gërem nak wa Sénégal man dé min na jigenu Sénégal parce que réccu ma luma len doon liguéyelé en tant que ministre de la femme mais jigen yi am mana ci réew bi ñepp wo nañ kuma ci wo bi tab da nga nan ma ana suñu doom ñepp doom mo Ousmane Sonko ñepp ko yeureum ñepp metti lu limu nekké ñepp and ak seeni doom di compatir ci li nga xamné moko dal lolu nak dama len ci gëreum bu baax di len gëreum aussi ci turu yaayam ñun lool ñun jigéenu Sénégal motax mu tok jigéen xor té xamni ci Dakarou lañuy noté Ousmane Sonko wayé nak dañuy wax naan ku jur yaram ku jënd sakatal ñun nak dañoo jur parce que dañ ku jur yaram té ku jënd sakatal kon ñu ngi leen di gëreem bu baaxa baax may jéxal nak ci M2D bi nga xamni wax na leen ni mois de mars lu fi régler rek yeen ko régler waye di am yaakaar itam ci F24 man fi mu nek dama leena sop xawma sax exactement ñu bari ñu fa nek mais sop gi ma leen sop moy sama expérience ak M2D M2D au nom de la préservation de la des actes démocratiques au nom de la défense de la démocratie M2D dafa nekkon boucler Ousmane Sonko nañ ko protéger nañu protéger Ousmane Sonko ki taxul de yi bobé yewi amul dé wayé nak askan wi ñoo jox and ak M2D askanu Sénégal bobu nak tay lay wo di wo F24 Ousmane Sonko est signataire de la charte de F24 ñun ñep ci yewi askan wi nous sommes signataires wayé je rêve de l'engagement du M2D ma japp né parce que ñu dem yu bari ñu nekkon M2D ñu ngi F24 may wo sénégalais yi ni len la manifestation du 12 mai bi F24 di def bu ko kenn tardé man la koy joy dund bi na nga ñew koy joy sikki sakka bi suñu président nga xamni moy suñu kilifa di père de la nation koy joy sikki sakka bi na nga ñew ku ko bëgg wax ni ko du def 3e candidature na nga ñew ku ko bëgg wax ni ko dañoo sonu na nga ñew ku ko bëgg wax ni ko doyal nañ na nga ñew ku ko bëgg wax ni ko ñaari sénégal yi mu créé na nga ñew F24 ak yi woté ma di leen ñaan nak
ñu taxaw bu baaxa baax ni wa sénégal yépp taxawé parce que day lambatu rek su laalé mu noyé rek mu continuer kon nak bu noy c'est le président de la république Macky Sall du mësa noy bal Ousmane domi jambour la bayé Ousmane je ni né lañ nga bayé Ousmane et ñaa ñé lañ nga bayé Ousmane mag ñi né lañ nga bayé Ousmane parce que nak ay jabot lañu té jabot jamm ko ci té fi aduna la té ko xossé dina fayé mag ngi leen di gëreum di leen sant di ñaan yalla yalla nañu yalla dajalé wat ci jamm Merci beaucoup. On va dire trois intervenants, trois questions. Carla. Trois questions. Dakar Star. Rasoul, ban organe la? Public FM TV. Ok, Elhadj Maguette. Kan la? Quel ban organe? M? NT. Ok, quand on vient de poser des questions. Elhadj Maguette, Dakar TV. C'est-à-dire que je me suis fait instance pour
ci violence faite aux femmes. Mais xam nga ni sama doom lay dal. Surtout nak buñ ko bëggé utiliser à des fins politiques. En réalité, Farouma demuma impartial Farouma. Damay défendre ben nit bo xamné lér na ma dañ ko togn en âme et conscience. Damay défendre ben nit bo xamné xamna limu ligéyal démocratie ci Sénégal. Damay défendre ben nit bo xamné xamna limu ligéyal coalition. Té lolu Khalifa Sall momu ci diidu waxna len ko légui ñen ta bok mom PRP muy défendre Ousmane Sonko parce que ku nek xamna li xew dënd neexul kenn ci cour d'appel li bëgg xew lolu askar pour que CMA bokuma la doon wax ci local yi rek la mettruñ ko sax en œuvre ci législative et buma ñëwé ci lolu législative amul CMA ben rek la ñu jël wolu ko muy Khalifa Sall man Ousmane ak keneen wax nañ ñu ni président Macky Sall bëggul woon Ousmane Sonko dem assemblée nationale bëggul woon Aïda Mbeye dem assemblée nationale bëggul woon Habib Sy dem assemblée nationale bëggul woon Malick Gakou dem assemblée nationale bëggul woon Diedhié Fall dem assemblée nationale demuñu ñitam pourtant Khalifa yoré woon liste bi mais kenn méré wu ko ci ñun ñëpp dañ ni président Macky Sall mo ñu télé dem té nak dañoo jël CMA ak commission d'investiture ak lepp jox ko Khalifa muy bourde bi mi mo bind mo duggal mo défar mo def yépp mais nanguñ ko sik nanguñ ko wax man tok na do def médiation entre Ousmane Sonko ak benn nit bu bokkon yewi askan wi bima len di jubale koku dafa commencé diko yow Ousmane méréwuma la Khalifa la méré mën ko mën arrêté mère man ko wa mën ma duma fi tok parce que man duma tok fenn ñuy attaquer Khalifa Khalifa ñun la doon liggéey té ñoko jox carte blanche donc lu mu def dañ koy assumer ñun andu gor bobu lañu add élage market té waxna lako pas plus tard que ya moins de 2 heures Khalifa tok na di massaw Ousmane diko défendre té ni may wax na askan mi jox non lay wowe askan mi pour ñu jox ok man xamal xawma tamanté de moy dañ lay toy victime la Karim victime la ñettelu victime bi na Sénégal yi ñok taxaw bu fi am waye yeen yeen bëgg na Ousmane Sonko daf ni mom du Khalifa Sall du Karim rek kon diiw dañuy def tank non waxul lolu ñettelu victime bi la wax daf ni dañoo may Macky Sall tok mu daldi fagaagal diiw fagaagal diiw man na duma ñettel bu buy fagaagal non la def Rasoul effectivement way Mais voilà, dans la coalition, est-ce qu'il y a une politique qui est collée à retardement à la situation de l'expansion de l'économie? Moi, je suis une bombe. Fille de passif, je suis mobilisée. Je ne sais pas. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Je suis Ousmane Sonko mom ay nitam dañuy dépenser di ñew di dépenser keneen di organiser ay transport donc capacité de mobilisation bi nga xamné mom mo nek passé nek ko fenn té waxna la légui tontu na ci sa question avant tout parce que néna le plus lourd tribu c'est-à-dire que titre champion bi mako dox ba paré ni na buñu ko jamé jam nañ démocratie mais jam nañ suñu xol
moko mom moko mom parce que partem dafa liggéey lu tollu non donc lolu du tiagne ñun mën nañ ci dara wala mënuñ ci dara ñun liñu mën moy dénoncer sénégalais yi ci seen bok ñun ñi mënuñu ni way yewi askan wi mën nañu teye Macky Sall ñun pour ñu teye Macky Sall il faut ñu and ak askan lolu motax ñuy wo askan bi lolu motax ñuy jégué askan bi tay ndokk yalla bi nga xamné tay yewi askan bi moy yaakaaru askan bi parce que askan bi nak mom mën nañu te président mais yewi askan bi mëna lul dara président mais askan bi la add ok Abdoulaye Cissé NTV hein